jërëjëf da ngeen di mbokk yi ci mbégte bu baax ci aussi jigéen ñi si suñu jigéen tey di yëngu bu baax ak toogaay yàlla di toog depuis 18 heures ba léegi di toog yàlla ay soxla yoo xam ni am na lu ñu war seen ay kër door ko def waaye am na bu seesee bi nga xam ne moo diggante soxna Maam Bousso ak ñi nga xam ni moom la àndal di liggéey ci côté loolu rek moo tax toogaay yàlla ñu ngi leen di déglu xam naa sëñ Amadou Bassirou kàddu yi tënk rek lay doon ndax fii nii il faut nit ñi folle wax dafa jëf ci jamono yu jëf lañ toll waaye dina am solo itam nit ki wax muy jëf nan lay jëfee ak ci ban contexte lay jëfee dina ci am solo ndax soxna Maam Bousso bi ay jigéen di suñu xarit moo tax lii mu xewee mu sollicité ñu ñëw taxaw ko comme ni ñu koy jëfee képp koo xam ne rek doon nañ digal moo tax tey ñu ñëw fekk si jotaay moom su bi nga xam ne moom lay def te man nañ nekk fierté man nañ nekk itam sincérité boo xam ne képp koo xam ne moom lañ àndal di politique rek tey ñëw ba ànd ak moom am na sax ñoo xam ne ñoo xaar ñu mën a xaar ñu dem ndax toogaay wax yàgg comme ça ci daal rek ñu ne wax bi dañ lay bàyyi yow bi nga xam ne yaa yore ça c'est des communications parce que tey itam dina xam ngay jox ay parole ñu tënkali ko rek ndax wax ji yëpp mooy benn mooy soxna Maam Bousso war a wax lan la war a wax engagement bi ñu ak engagement bi dina la ko def mais nag am na fii itam kenn ku nekk jël ko ñii féete sa daw ñii féete soxna yi te lépp dajewaat ci moom dina yàlla ñu joxe ay kàddu yu dëgg su ko defee jublu jigéen bisimilah. merci beaucoup Sakho kàddu yi am na solo tout d'abord dañuy jégalu rek ci retard bi ndaxte dañoo nekkoon ci caravane bi te mbooloo mi bëri woon bëri boo xamante ni pour ñàkk fii du yomb te amoon na destination ba pare mais su ñëwee mooy teeloon ñëw ànd ak yéen liggéey bi kon loolu doo ci jëlee lu baax a baax a baax ndaxte yéen ñun ñoo leen waroon a dàpp ci parce que yéen da ngeen a ñëw pour jàppale ko te noo nekk ci yoon moo tax ñoo waroon a ñëw dàpp si leen kon xaar bu leen xaarloo ñoo ngi ci jégalu bu baax a baax tur coalition bi lépp tur si Cheikh Thioro tur tous les membres de la coalition Diomaye président. donc dañuy présenter rapidement rek délégation bi nga xamante ni moom lañ fi àndal parce que normalement seen secteur moo war a mais comme liggéey bu bëri dañ ko xaaj rek mu yabal fi le directeur de la campagne au niveau de Touba mooy Mouhamadou Lamine Bara Lo président du mouvement Farlo nga xamante ne nii moom mooy directeur de campagne mais également Baye Djili Gaye bi nga xamante ne nii mooy chargé de massification Pastef Touba moo fi représenté ànd na rek délégation bi yaatu nag bu Pastef parce que le coordonnateur de Mali Pastef moom fi Père Moussa ak Père Baxaw Mamour Sarr beneen potentiel départemental moom fii mais également le chargé de com de Pastef Mbacké Maam Mbaye moom fii parce que tey Mbacké la koy amal ak Mbaye Seck mouvement Farlo également est bien représenté parce que Moussa Seck chargé de com moom fii donc Mamour Sarr merci wax naa ko Lamine Faye également wax naa ko donc loolu mooy suñu délégation donc ñoo ngi jégalu bu baax a baax nag coalition Diomaye président moo ngi tàllal loxo bépp Sénégalais bi nga xamante ne nii dafa bëgg changement bi nga bëgg ku ci nekk dafa war a nekk un acteur décisif de ce changement là war a toog rek di seetaan moo tax soxna si ñu ngi leen di jaajëfal te la dalal jàmm léegi nag comme guddi na dañuy jox premier orateur bi moo di le représentant des jeunes Adamo le représentant des jeunes moo woo ko Cheikhouna Niang mooy wax turu jeunes yi après mu jox Jolène Faye ci turu femme yi après nag ñu jox suñu responsable yi nga xam ne ñoom la àndal ñu daal soxna si après soxna si tëdd donc noonu la ñu war a waxtaanee ak yéen donc Cheikhouna Niang waaw. asalaamaaleykum wa rahmatulah. ñoo ngi leen di nuyu baax di ziar di nuyu yéen jiital suñu jëwriñ suñu Mor Sarr di dooteel yëpp di jaajëfal presse ñun nag teew nañ ci bés bi di waral ñu teew tamit mooy soxna Maam Bousso bi nga xam ne moom suñu jigéen la suñu xarit la bi mu jàppee bés bi daf ñoo wax ñu bitit bee am ak
jigéen la jàmbaare bu am fulla ak fayda ci li nekk c'est parce que man bokkuma ak ñoom parti ndax moom yaakaar naa PDS la nekk dem na ba nga xam ne ñoom ñi doon xaar muy seenu candidat yi Karim Wade xaar nañ ko 2019 xaaraat ko 2024 gisuñu ko moom tani comme Sénégal ko ñor bi muy ànd ak Karim Wade di xeex pour changement la ko jaaru na mu ànd ak ki nga xam ne moom la ñuy ëpp ci askan bi àndal muy Bassirou Diomaye Faye kon loolu day jaaru na comme ñun loolu la gëm te loolu la bëgg day baax ñu ñoo fekk si ko ci jotaay bi nga xam ne moom la woote waaw comme nag yàlla dogal na moom dafa ñëw ci coalition Diomaye ba pare bu ma jumul xëy na ñëpp dana leeral li tax bu war a jëm côté Bassirou yooyu ñoo ngi sàkku ña ngi fekk tamit maanaam ñu jaatal dalal te xam ne maanaam politique plus la soxla mais surtout moyen te yaakaar naa leaderu Bassirou bi nga xam ne mooy Ousmane Sonko li may jàpp ne moom lay woote mooy ñëpp ànd marché doon benn pour jafe-jafe yi nga xam ne moom la Sénégal yi di dund ñu mën koo saafara kon ñoo ngi leen di dookeel di leen baal wax te di leen baal di soññi ñëpp ci coalition Diomaye président ñu waajal élection yi le 24 mars ci weeru koor la toppeel mais jàpp naa ni même Macky Sall politique bi muy def jàpp ne Sénégalais yi duñ am jotu génn pour wate yi ndax rawatina suñu côté bi dañuy jàmbat tàngaay bi yooyu jàpp naa ne jot gi ci koor bi ci réew mi c'est parce que ku julli fajar man ngaa dem ci sa bureau de vote wate képp koo xam ne da nga daan dàq koor feneen sax jàpp naa ne sa bureau de vote war nga ko am na dàq ñi jëlee ko seen carte d'identité yi tamit nan ngeen jëlee ko ñi nga xam ne dañuy bàyyi ko suuru wat ba ñuy doog a laaj fan laay wate nan ko teel a laaj ñi nga xam ne ñoom lañ koy laaj ñu leeral leen ko ndax élection yi dafa doon loo xam ne dañoo war a ànd ñun ñëpp maase wateel Diomaye Faye bu ko defee deuxième tour bi gars yi fëkk ne balaa midi ñu mën a xam ndax premier tour la ñuy gañ Macky Sall ak Amadou Ba wala dañuy dem ak moom deuxième tour wasalaamaaleykum wa rahmatulah. merci beaucoup sëñ Cheikh naa kàddu yi rafet na macha allah donc comme ni ko waxee politique moom additionnelle la surtout présidentielle donc coalition Diomaye président fii ci département bi ubbi na loxo képp koo xamante ne nii rek da nga bëgg a participer ci changement bi et les changements yi inévitable changement day am par la force n'est-ce pas donc dañuy wax kii représenté jigéen ñi mooy soxna Ndiolé Faye mu wax ci turu jigéen ñi rek laata ñuy jox les responsables soxna Ndiolé Faye ah voilà. merci beaucoup soxna si kàddu yi am na solo kon nag dañuy sonn jigéen ñi rek mu def ci yitte comme ni ko soxna si defee je rappelle que moom moo jiite mouvement bi di wax Karim Espoir moo ko jël engagement rejoindre la coalition Diomaye président donc wax coalition Diomaye président nag wax Pastef ndax Pastef moo porté candidature Bassirou Diomaye Faye donc Pastef ki ko représenté fii mooy Baye Diény Gaye chargé de massification de Pastef Touba représenté si Cheikh Thioro donc mën nañu wax kàddu bi ñu wax ko turu Pastef dalal ko après nag ñu doog a jox le directeur de campagne de la coalition Lamine Bara Lo avant ñu doon soxla si donc Baye Diény. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak Musa
maa ngi rafetlu initiative bi nga xamante ni si tey moom la ñu tey comme délégation bi jaar nañu foog naa du jaar ñu ci delluwaat waaye nag bu ñu xoolee bi ñu tax ñu war a delluwaat muy maanaam soxla si bis bi ak fonk bi fonk bis bi ba tax na loolu ñu ngi ànd ak waa Mali Pastef Cheikh Moussa Faye mi seen coordinateur ak Babacar Sarr mi communication Pastef Touba ak Mamadou Sarr nga xamante ne si mooy élection ak maanaam Pastef loolu bi jugee ñu ngi ànd ak suñu mbokk suñuy xarit waa Pastef Mbacké muy bureau politique bu Pastef Mbacké ñu ànd ci ak maaw ay communication bu Pastef Mbacké ak Mbaye Seck Pastef Mbacké ñu ngi rafetlu lii fekk si délégation li nga xamante ni si am solo li nga xamante ni moom la ñu baaraloo moo nekk directeur de campagne aussi ñu domaay Sonko ak campagne lii nag ñu ngi sant soxna Ndeye Bousso xam naa am na ñeneen ñoo xamante ni am nañ ci délégation waaye moom la baaraloo ñu jëlee lii mu nekk initiative bu rafet ndax à la fois parti yi fi nekk ci Sénégal yëpp nga xool ba ñu Pastef moom moo nekk loolu soxna Ndeye dañu ciy jël ma leen di gën a jaajëfal yéen jigéen ñi di soulever marché bi ak moom lañ dégg ndax lépp lu réussir rek jigéen ñi daal am responsabilité rawatina lu mel ni politique war ngeen a mën a tàcc seen bopp xam ni réew mi bu baaxee da ngeen am responsabilité loolu nag ñu waroon cee ànd ak suñu coordinateur suñu secteur Mbacké Pastef Touba waaye bi nga xamante ne tey jii moo nekk suñu bis ouverture de campagne mu nekk bis bu xat ndaxte am na programme yu bari yoo xamante ni si ñu ngi moo tax ñu demee ba heure bii toogaay di yàgg mu ni délégation bi nañ ko xam ñaar ñi dem fee ñi dem fee ndax liggéey bi wala lu ñu mën ndax diggante bi dafa gàtt muy diggante boo xamante ni si campagne bi ndaw la kon war nañ cee mën a def loo xamante ni si lépp dana gaaw te dana baax te dana Sénégal yi ñu soxla kon soxna Ndeye ñu ngi lay wax soirée de bienvenue Pastef bu baax pour ñu ne la suñuy wax nga xam ni Pastef dafa nekk parti boo xam ni carte membre bi lay boole Pastef amul numéro 1 amul numéro 2 amul numéro 3 Pastef parti la boo xamante ni parti la organisé te lépp dara warul mooy liggéey Sénégalais yi ak maanaam xam njàng askan ak nekk moo ko fekk loolu nag ndox ba yàlla dimbali ba nga amee vision boobu ñi man fi ma jëm parce que day jàpp loolu ko ñu ngi leen nga xam ni sa yaakaar naa parce que àdduna ndax fi ñu ànd wane na taxawaay wane na taxawaay ci lépp loo xamante ni Sénégal yi lebal nañ ko taxaw na ci fànn yëpp pour mën koo delloo ko Sénégal te loolu muy yaakaar yoo xamante ni si fekk loolu waaye yàlla nañu suñu borom defal ba yaakaar yooyu ñu am ko fas bu fekkente ni si ñëpp fi yàlla ko yàlla bu fekkee ñu ngi yàlla ko yàlla loolu nag xëy na diggante bu gàtt muy liggéey la boo xamante ni si liggéey bu am solo ci Touba bi ñu nekk foofa dañuy gën a
tàmm militants yi nga xamante ni dañoo ànd bokk liggéey ñuy ñëw bokk parti bi ñëw représenté ñu parce que ñu leen di gën a dégg li nga xamante ni si moom lañ suñu liggéey di dégg jamono bu nekk di ko jox sëriñ Cheikh Thioro ñu di ko àndandoo ci borom ay Touba ndax lépp loo xamante ni si dëppoowul ak bëgg sëriñ loolu parce que dañ koy jare ci Touba amul benn yëngu-yëngu boo xamante ni si parce que dañ koy def ak lépp loo xamante ni si wàllu kon ñu leen di mën a doon di ñaax léegi te gën a sant xam naa ni loolu yéen ngi muy loo xamante ni message la boo xamante ni war nañ ko yóbbaale ci ñoom kon daal pour ñu bañ a guddal foofu soxna Ndeye mënut a passé lii nga def am solo te yaakaar naa ni nga àndal wax nañ seen taxawaay yi seen kon te xam naa ni gis la yomb ndax yaakaar naa waxtaan woo nga ma ci ma 15 jours yoo xamante ni jamono bu ne yàlla ci woon ngir waajal sa taxawaay ak sa engagement te lii ñun ñoo ko waroon a def ñu ne faaw dañ ànd liggéey mais alhamdulilah rabbil alamin ba nga xamante ni yow ñëpp ñu ngi ci boobu kon daal ñu ngi lay sant di la gërëm di rafetlu lii ñu daal leen toog suñuy bàyyi ci turu sëriñ Cheikh Thioro Mbacké ñi nga xamante ni mooy coordonnateur parce que lii daal nee na kontaan na ci xelam dal na ci am na ci yaakaar tey nag ñu fas yéene ànd campagne baatal campagne dañuy doon fekk na ko asalaamaaleykum. merci beaucoup Baye Diéli ni ñu ko waxee am na solo rappel yi également lu am solo la fàttali comme ni ko fàttalee rek digal ni parce que ay taalibe la te ci digal di wéy donc fas yéene woon campagne Touba di fàttali ne soxna si tamit Touba la nekk Thiawéen donc bu jëlee ndaje bi di ko fii ci Mbacké mooy wane ne sàmmonte na ak ndigalul sëñ bi ñoo ciy encouragé donc di wax ne rek mën nañoo sensibiliser mën nañoo waxal nit ñi mais pas dañu bàyyi à Touba à la campagne donc loolu message la boo xam ne ñu itteel la donc gaa ji merci ci rappel bi kàddu yi am na solo kon nag dañuy jox Mouhamadou Lamine Bara Lo nga xamante ne ni mooy le président du mouvement Fallou bokk ci coalition bi mais également c'est le directeur de campagne de la coalition au niveau de Touba donc dañ koy jox mu wax tuuti coalition bi voilà. jërëjëf Ba Moussa ñuy am mbégte di teew fii di nuyuwaat ci turu délégation bi àndal waa Pastef ñëpp rawatina suñu papa yi wax nañu Pastef am mbégte teew fii muy si soxna Ndeye Bousso Sakho mbégte bi nag yaatu na ndax maa ngi naan délégation bi ci àndal waaye dafa fàttali rek ne coalition Diomaye ci biir Sénégal lu ëpp 100 partis politiques organisation mouvement ñoo ci nekk loolu muy tekki ne mooy coalition bi nga xam ne tey jii sénégalais yi jox leen leen nopp jox leen leen xol loolu nag yaakaar moo ko dal mbégte li nga am ci soxna Ndeye Bousso lii di participer ci coalition bi gën naa yaatoo ci bi ñëwee fekk ci salle bi suñuy yaay ko yi suñu mag suñu rakk ñu xaar si ba heure bii di leen dugal di leen déglu ndaxte xam ngeen ni ñoo nekk ci contexte campagne caravane yeeg dox yi loolu moo tax ñu yeex a ñëw waaye yitte gi ngeen def xaar bi ba fii na leen wóor ne dañ ko def ci suñu ànd bi ndax li tax ngeen def ko mooy am yaakaar yooyu dootu tas coalition Diomaye yéeneen ci population yi bëri na ma ko doon tënk dama naan yéene ji mooy rupture ni ko yàgg wax ndax daaw fi amoon bu yàgg ba léegi loolu mooy jafe-jafe yi ñuy dund bu nekk sa bu nekk te Sénégal nekk réew mu ndaw réew mu yàlla may réew moo xam ne ni ñu ko yoree ni ñu ko war a yore ku nekk di ci sa bopp réew moo xam ne ni ñu ko yoree ni ñu ko war a yore ndaw ñi nga xam ne suñu yaay booy yéen a ngi sonn seenu njàng ak fu mel ni nekk seenu njàng war naa mën a yomb parce que soxla état jàpp li ngeen am bu ñu ko yoree ni ñu ko war a yor mooy feebar boo mën a faj xam nañ ne hôpital yi cher nit dina yor feebar di ko muñ ba feebar ba lool te waroon na mën a def faj ma
lu tax parce que dañuy dem ba ñu jàpp ne santé sax marchandise bi jaay la moo tax coalition Diomaye bëgg jël lépp ñu santé ko su nekk mais su nit xool nan la ñuy yaxanal ak dundam xool nan la baykat bi di mën a liggéey am njëriñ ci moom xool ñi nga xam ne seen jeune bi bu jàngee ba pare environnement bi dina tax mën a am liggéey xool ñi fi nekk boo leen xoolee département Mbacké mooy département bi lépp nit ci réew mais lu bëri ci daaw ñu dëkk département Mbacké tey jii ñuy Dakar te buñ sañoon toog fii département Mbacké toog Touba toog Mbacké toog Sadio toog Taïf man fa am seen teranga fondé fa seen famille amal fa seen réew ñaay moo tax li nga def fii bëri na ñun ñi dëkk Mbacké bokk ci coalition bi suñu combat mooy bu ñu falee Diomaye incha allah ñu ko premier tour le 24 mars place bi nga xam ne Bawol am na ko département Mbacké am na ko ñu delloo ko fexe ba ku fi nekk ku ne lii nga yore ñu delloo ndax département Mbacké kat kenn du ko sax kenn du ko lekk li nga jox Dakar yelloo te tey jii depuis 2012 taxawaay bi ñu am ngir jàmmaarloo régime bi nga xam ne nit ñi yore leen ko am amaana ñu bëri di jël ba mandat yi yàq ko am waaye ñun aussi ñu njëkk a ñu gën see way dama naan ñi gën a way ci réew mi waa département Mbacké te tey jii nag combat boobu Sénégal yëpp fekk nañ ci incha allah bañ ci amee ndam département Mbacké fi mu war a taxaw ba Sénégal jëm kanam danañ fa taxaw donc soxna Ndeye Moussa fi nga ñëwee mooy baax sant nañ la gërëm nañ la li ñu wax nag mooy ku nekk fan la dëkk rek yaa ko directeur sa kaw directeur sa Gambaye sa kër sa koñ sa quartier na nga fexe ba ñëw kat ñu jëlee ko seen quartier jëlee ko na nga fexe ba ñi xam ne si mel jumaa ñi xam ne ko na nga fexe ba jour vote ak lu mu tàng ñu teel a jóg vote ji waaye kooku aussi sécuriser suñu bopp donc di leen sant di leen gërëm di leen déglu ci toogaay bi di leen wax nag incha allah rabbi yaakaar yi ngeen am ñun tamit mu am ñu am incha allah rabbi lu tas ngeen yoon Merci beaucoup Bara. Kàddu am na solo. Je rappelle Bara, c'est le directeur de campagne de la coalition Diomaye Président au niveau de Touba. Donc kàddu am na solo macha allah. Donc soxna si ñoom lay dalal léegi nag dañ lay bàyyi ak say maire ñu introduire la après ñu jox la kàddu bu directement.
Ndeye Moussa xalaat bi seen Fallou Mbaye yow saa dem na te lii ñëw na borom yaay baax borom maa ngi baax borom maa ngi tam si li borom maa ngi yow maa moom tam si maa moom place nga ci seen soo mat xalima tax koo jaar seen yàlla tax koo teel alxuraan di lay métti li borom maa ngi dalaw bay maa moom ay leen yow Mbacke moo fi bokkul màggal Touba bu toggee ñaari bi lay ceeb bi jeex Serigne Touba ba mu ñëwee ci géej bi sama ma ko fekk jigéen bi yaa dëkk caawee di def lu baax di wax lu baax nday yaay bayam liir sa saa sa biir la maam moom tafsir la maam moom daa fer gàcce feru soow matt xel ma tax koo jaar seetu yàlla tax koo téen dara la ko ak waaye yaa xooloo dangay am mbooloo barke Serigne Fallou riis du duwaale di yàgg bu mu dem leen yow lii sa saa su nit saa yeggale daal masha Allah ne ko maamoo bala ko yeewu sa fukki bal ñaar ne maamoo am bala ko yeewu ñu duma ko yee jàpp ne dañ leen di jël moo tax est-ce que jàpp ne dañ leen di jël waaw. merci tàngal tuuti waxal na micro bi mbëg mbëg. voilà loolu ñoo ngi ñaanal xalifa général pour muy Serigne Mountakha Bassirou yàlla yàggal ko fi ndax yàggal fi mooy suñu njariñ bu loolu passé soxna Ndeye Bousso mi ngi nuyu ñi fi teew ñëpp délégation bi nga xam ne moom la fi coalition Bassirou Diomaye Faye yebal également Serigne Cheikh Thioro Mbacké coordonnateur Pastef Touba ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen dox seen wàccuwaay suñu limee ci délégation bi Baye Diéni bi nga xam ne mooy massification bi Mamour Sarr Babacar Sarr bi nga xam ne mooy chargeur de communication Pastef Touba yóbbaale na ñëpp di wax li nga xamante ne nii moo waral suñu teewaay tey fii Ndeye Bousso Saw dama nekkoon si benn parti balaa loolu ñuy sargal suñu secrétaire général Maître Abdoulaye Wade di ko ñaanal moom it mu yàgg fi loolu te wér ñu nekkoon ci benn parti depuis 2018 ba léegi damaa ñëw depuis 2017 ba léegi ñu nekkoon PDS bi ñu xamee ba tey ñun PDS lañ nekk di fa milité ba suñ jot yàlla tey jii loolu mi ngi waree mën a toll si 8 ans booba ba léegi tekkiwuñ suñu laxasaay benn yoon ci biir PDS bépp situation boo xamante ni nii PDS am nañ ko ak moom ba mu jeex bu fekkee ne élection bi nga xamante ni moom lañ mujj am muy 2019 li ñu ci waroon def nañ ko ànd ak Abdou Karim Meïssa Wade bi ñu demee ba 2019 amuñu candidat ñu jël loolu xalaat ne 2024 bi ñu ñëw comme 2024 bi ngi ñëw nag dañoo jàpp ne bu 2024 bi li ñu war mooy suñu président bi ko war a gis ci réew mi ànd ak moom Babacar Camp waaye bi ñu demee bi nga xam ne loolu amul ak situation Sénégal fi mu toll kii ñun ñi nga xamante ni souvent damay wax ne man Sénégal moom maa ko yitteel parce que avant dara sénégalais la avant ma engagé ko ci moment bi may ànd ak Karim Wade nag dama jàpp ne mën na maa ànd ak Karim Wade pour jubbanti Sénégal mais bi ñu xaaree Karim 2019 ñëwul ñu xaar ko 2024 ñëwul ñun du yoon ñuy seetaan ak fi réew mi toll tey nag suñu engagement dañu koy jël tourné ko ci parti bi nga xam ne mooy Pastef comme soxna Ndeye Bousso Saw
waxee mënuñoo wax Pastef te waxuñu coalition Diomaye parce que ku ne xam na ne coalition Diomaye mooy yëngal gësam dañoo bëgg nag suñu militant sympathisant ñëpp ñu xam ne ñun coalition Diomaye mooy suñu yitte bëgg nañu la soir du 24 mars incha allah ñu yóbbu Diomaye pare te loolu dafa bokk ci li nga xam ne mooy suñu yitte ndax engagement yooyu moom rek dañ mën a jël Sénégal bi génn ci situation yi mu nekk parce que nag Sénégal yi sonn nañ jigéen ñi sonn nañ balaa loolu tamit damay sant jigéen ñi parce que ku xam ku wax marché rek wax nga jigéen ñi bépp jigéen boo xam ne am nga loo xam ne leer na revendiqué ci weeru marché rek nga ko permettre kon loolu noonu dama ciy sargal jigéen ñi dina wax ne kenn du yéen vraiment di sant bu baax ak gërëm fa nga xam ne moom laa bàyyi ko muy caare man nag awma dara lu waa caare ndax ñooy sama doole xamuñu guddi na xamuñu naaj na soxla ndey sa soxla rek boobaa kenn du des parce que ñi nga xamante ni nii dem nañ di taali di reer moo waral ñi nga xamante ni am na waaye boobu ba léegi ñi ngi toog di xaar te loolu man maa leen ko jaral man nag sama yaakaar ci coalition Diomaye la jëm sama engagement ci coalition Diomaye Faye la jëm dama nag dama fas yéene engagé wu battre campagne yóbbu sama président pare parce que loolu mooy sama yéen bu fekkee Sénégal yi ñu Sénégal bu ko dugg ñi nga xam ne doo leen sonn ñi nga xamante ne nii am nañu leen nekk ci Sénégal ñooñu Diomaye Faye faj seen rongañ te loolu am nañ ci yaakaar ndax parce que damay wax ne projet la te projet nag bu kii mënu kenn am loolu nag dafay doon loo xamante bisu tey bii firndeel na ko ndax balaa loolu tamit ñoo ngi nuyu Serigne Cheikh Thioro vraiment moom mi nga xam ne mooy coordonnateur bi délégation bi yëpp sox si moom li may wax daal mooy yéen jigéen ñi ak góor ñi nga xam ne teew nañ kii ma yore bulletin bi ma yore mooy bu Bassirou Diomaye Faye na ko ñëpp xàmmee ba nga xamante ni nii ñun dina eggale suñuy réew te mooy Bassirou Diomaye Faye dem pare loolu la ñu bëgg risque bii fi nekk lu jógee ndax ku yàq ci réew mi ñoo ko yàq loolu nag yaakaar naa suñ ko waxee Macky Sall mooy Amadou Ba Amadou Ba mooy Macky Sall kon dama gëm ne kenn wut a jóg naan da ngay wote ni ci Macky Sall ndax boo wotee Amadou Ba wotal nga Macky Sall parce que mënu foofu ko fay tey ñu naqari ñëpp Macky Sall moo ñu wote kon kenn wote Amadou Ba te du ko fay na ñëpp ci gërëm fekk nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Faye Sénégal mën a jubal wasalaam